marché bi moy démocratie bi ak sañ sañu doom adam lolu moy li nga xamné fepp fuñu jaar rek jafé jafé buñ fa fekkon rek safara wu na ndax lolu tay ñooñu dañ fay jogé soxaliko ba faaw. Di jang ci daaré tossan lolu mo wara ba mëna bind mëna xeyma lolu mbëkté bu reey la ci man té lepp képp ku ko dégg tam def lay yéem limma indi moy ñun suñu doom yi daawu ñu jang suñu doom yi dañ leen doon defal aada bi biñu bayé aada bi la xalé yi am seen wërgu yaram. Ci biir daaré tossan bi ci lool mo rataxal suñu digënté ak suñu borom kër yi ndax ci suñu digënté ak suñu borom kër yi jigéen amutoon baat jigéen du wax jigéen du amul benn yëngu-yëngu boom boo xam ne man moom ngay def lu góor gi wax rek lool moo war a am. Yëngu-yëngu bi nga xam ne moom la ñu am ci biir da jàngum tosan bi dañuy dem comme léegi ñun dem nañu ba xam dañoo sol suñu dàll dem saalu ñi nga xam ne dañuy exercer seen doom yi di maye forcé di maye précoce di dem waxtaan ak ñoom wax leen ne lii ñun comme ñun benn lañu ñun bu ñu bàyyee te ñoom bàyyiwuñu dafay mel ni rek jeexul ci réew mi. Ah kon ñun yaakaar nañ ne war nañoo mën a dem suñu yeneen dëkk suñu morom yi yeneen morom yi jigéen waxtaan ak ñoom ba ñoom it ñu mën a mel ni comme ñun lépp luñ munti am dinañ ko faj ci seen biir. Loolu li tax ma yaakaar ne am na solo ndax xale yi ñoom ñooy ñu jëriñi ëllëg loolu moo tax ma xalaat ne xale yi war nañu bokk ci jotaayu mag ñi. Sama bëgg-bëgg rek moom moo ma ci bàyyi ak seet ni liggéey bi am na njëriñ ci sama réew. Thank you.